jox kàddu gi sama baay sama mentor sama xarit Cheikh Mouhamadoul Moutada Amar maa ngi jox kàddu gi ci sëñ Mor Farouma am caat faye ko caatum Serigne Touba Khadimal Moustapha sa turandoo Cheikh Moutada la ñu la faye waaye jël nga ci moom jikko yu bari yaa dis gor yaa jëla àndal yaa rafet xam-xam yaa rafetu doxin sëñ Mor Farouma sëñ Kouma sama xari maam yi duñ soxna ma kumba julit surtout Maajoor Sall Bigi waa kër Maajoor Sall Bigi sa maam duñ dal duñ miin bañ ku sàcc seen fas yéenoo daw ku seen faj ku leen tudd Maajoor Joor la be nan la dee bay ñaaw Biram Joor la be nan la dee bay ñaaw ci Yaasin Joor la be nan la dee bay ñaaw Maajoor ma xuri jukku bi ma sàmm tax ko dama tëj ma di ko ne borom ko jël boowal ci Yaasin dem mu jël du jàll waaw baax maa ngi jox kàddu gi le témoin de l'histoire Cheikh Mourtala la ñu ko tuddee mu yaral ko boppam def ci moom lu mu def ci moom Cheikh Mourtala ànd naag moom fu ne doyloo na ko ci lu ne ba mu noppee gis Cheikh Mourtada moom Cheikh na Amadou Khadim ba nga xam ne Sëñ Tuubaa daf ne woon lakka matabiya bi sukkarin warida yaa waasihan wasatali bi Mourtada firnde la bokk na ci ñoom mii Sëriñ Tuubaa dane woon inni uxaatibu nasara turra fi ardihim li maliki mutarra Amérique nooy na sa turandoo Cheikh Mouhamadoul Moutada Europe nooy na Cheikh Mouhamadoul Moutada sa turandoo te yàgg moom a ànd Italie que moo gën a miin am na ñaar fukki Serigne Touba ak ñaar kon nag nifaali wa ibqaahi fawzi bila anan bi kaw nii xadimum safatu te bayanu Cheikh Modou Moutada yàlla na nga yàgg wootu ñu yàgg la wuy si yaay nit ku baax yaa dis ko nee na sëñ Kumba baax na lool sa wajur sëñ Mor Farouma baax na lool waaye sa jikkoy bopp xañu nga dara yàlla na yàlla sàmm yu xam def la Amar dike apa Semutala amar Orang jero Ayai Mata pule Di Wayar semua Di Amar gumaya apa Semutala amar Amga jero Cheikh Moutada sant nañ la bur yàlla noonu la jox bur yàlla ku yàlla jox ku la doy sant ko war nanu waay doy nga nu doy loo nanu la yow demal ca kanam te yàlla koo gis la dim dog yow sigil nga sa baay yal na fi sax nee leen amiin yal na fi sax nee leen amiin te sa baale doom yu baax nga am ambok yee taalibe soppe ku toppoon sa baay Amar ñu delluwaat sant yàlla subhaanahu wa taala
soññi nañ ma ci lu bari mu tàmbalee ci ñoom Serigne Mor Birame Serigne Khadim ba ci Serigne Khadim ak sunu kilifa bu baax gii di seen Cheikh Bara Lahad xam ni boobu gisee bi muy wax nga xam ne dafa mel ne dafa fekk nit ñi fi nekk rek mu wax ak ñoom. dëgg la. maanaam comme Kajoor la dëkk moom waa Kajoor dañu ko dégg waaye nit déglu nañu ko it nag di ci teg nag Serigne Cheikh Abdou Latif di ko xam ne li mag ñi defoon rek la def. dëgg la. jaay njuréel jënd taalibe dëgg la. ndax teraanga ji ñëpp mën nañ ci am jëriñu ci waaye pour nga defal dara nag liggéey koy bañ oto mu fa tudd rek liggéey ñu koy sant bu baax ndax ku soj te bañ sañ a nangu. dëgg la. waaye bu jógee Porokhane ak li mu daj fan yi ñëw fii ak li ñu ku soj te bañ sañ a nangu. dëgg la. tax wala fi nekk ku des ñu ko laa bu ko noonu ko waaye ku soj te bañ nangu waaye nag da ko rëccu ndax ñi doon liggéeyal mag ñi ñoom rek dañ fi waxtaane ba léegi kon ñëpp xam foofu ñu ngi leen di bu baax di bëgg ci jotaay di nuyu kilifa diine yi fi yendoo ñëw yëpp tudd ngeen leen benn par benn te yaakaar naa ne seen xarit waxee ñi doon gunge kàggatandu sax yëpp nañ ne lii xew tey musta xew. dëgg la. ba ñu préfet agsi ñu naan préfet agsi na ñuy war a jëm di ko gàttandu yéex na loolu ndax coono bu nit ñi fekk ñu am ko. dëgg la. waaye Mamadou moom suba moo ko dulal ndax am na yar am na teggin fonk na liggéeyam waaye bu ma nee dafa fonk liggéey bi maa ngi bëgg a wax ne lépp lu mu war a def liggéeyam sant ko dana ko def te du ci ñaaw jëflante yàlla may na ko ci lu bare ak fonk kilifa ndax ñu ngi bëgg a yàgg di gërëm le sous-préfet ci taxawaayam ànd ko ak adjoint waaye suñu jigéenu bopp sëy na bu góor ñu ngi leen nuyu bu baax jot naa taxawaay yi nga taxaw yëpp ci màggal daaw réunion bu am Thiès bu la fekkee bitim réew da ngay yàgg ba ci ren ji waaye tey nag da nga ñëw teewal sa bopp ànd ak sa conseil technique ak équipe bi ngeen liggéey loolu xam naa ne xëy na coono yi mayu la ko waaye yitte ñu kawe ji nga am ci dëkk bi moo la ko may waaye nag yow ku nga xam na ni doomu daara yaa ngi liggéey li nga war a liggéey ci administration sa njàng waaye da nga am tarbiya mag ñi moo tax boo sonnee du neex a xam liggéeyam nag kilifa yu fi toog yëpp dañu war a delluwaat si kan wax di gërëm suñu mbokku député yi nga xam ne ñoom itam ñoo ñëw teew si fi ànd ak ñi ñuy liggéeyam te ñu nekk ci département bi yëpp ñëw nañ fi maire nga Diouf délégation ak ñi nga xam ne ñoo leen fi représenté ñoom député yi nga xam ne ñoo bokk ci Pastef ñëpp ñëw nañ ànd ak ñoom bis bi di gërëm maître Mbengue di ko xam ne ci kër gi la bokk doom la fi lépp la fi ñu koy sant baax di ko
di gërëm suñu xarit suñu wëlëre nga xam ne doom la fii ci kër gi ci la bokk muy procureur Omar Bun Khattab Sylla nga xam ni moom ak colonel magam famille bi yëpp kër gi la ñu am di fi dox guddi di fi dox bëccëg pour seere la ko ni sëñ Cheikh màggal gi day wax dëgg yàlla maa ngi delloo jukkal taalibe Sëñ Tuubaa yi mën na ko de ndax wax dëgg yàlla njaboot gi dem fii la ñu toog fukki minutes yi ñu toog oto ñëw taxaw indi nag ak i xar ne taalibe yee ko indi kon lu ngeen fi gis rek taalibe yi de lu ngeen fi gis ñu indi ko fi taalibe yi ñoo ko indi te walaay jéewul ba léegi kooku nag mu ne su cee bañ a delloowaat ñu ko Sëriñ Tuubaa ndax kat Sëriñ Tuubaa dafa liggéeyal yàlla waaye bi muy liggéeyal yàlla nag dafa caaxaanul ci liggéey te yàlla boo koy liggéeyal te caaxaanoo ku lay fay amatuma fu ma ko def du leen tàq ñu ne ko jóor ba xamatul lu muy def te nitu yàlla xamul kenn ki ko jege rek la xam gaa yi ko jege woon nit mu sant leen ko mooy li doxal tuba activité ak fi te nag bu amoon ci mel ak xëy na jamono ji neex bu amoon ci ñaar waaye jamono jii gën a naqari yëf yi gën a dox jar na delloowaat Sëñ Tuubaa ñu ko ndax boo seetloo ñetti at yi Covid bi li fi xew ñu naan àdduna ngi tukki ci la ñuy am ay dajale 30 milliards 40 milliards 50 milliards dafa jamonoy neex defuñu ko woon mooy li Sëñ Tuubaa waxoon ne sama mbir takkuwul ci jamono ju neex ak jamono ju naqar mooy feeñ waxtu bi ndax ku gis ni taalibe yi joxe addiya ci jamono jii boo ci xalaatee da nga xam ne liggéeyal yàlla rek ko wóor kon nag day lu kenn mënut a bañ a wax te dañ koy war a wax ndax it gor dafa war a gore ku la defal lu baax ci ñun ñii sax boo ko waxul mu defe ne danga koo bañ waaye ku toll Sëñ Tuubaa nag bu la defalee loo xam ne mënoo koo fay man de dama yaakaar ne wax ko wàññiw dara te man de maa ngi doon waxtaan ak sama doom ji keroog ñuy waxtaan ci addiya ak yu demee noonu mu ne man de bu ma wóoroon ne du ma joxe addiya ku nga jox addiya du ma ko lekk bu ma wóoroon ne man du ma joxe addiya man ku ma jox addiya sañu ma koo lekk kon ñi lay jox addiya nga leen di ko joxi sëñ bi bis boo ko noppee mën a joxe jàpp ne waratoo koo jël ndax dangaa loolu mooy murtad génn ci li nga bokk da ngeen fonkaat loolu ndax réew mi sax bit see ko yor te bit si liñ koy dox ba am ko yor ci réew yoon wi suñu bit si mooy addiya moo koy doxal ba yoon wi yegg fi mu war a yegg te Sëñ Tuubaa nee na woon da ngeen nangoo liggéey ndax bu ngeen nangoo liggéey ku leen manal sañal leen te ku leen sañal nu ko neex la leen di def moo tax nag dañu liggéey rek bu defee nag loolu day baax ci ñëpp ndax damay wax ne murit ak taalibe ak administration dañoo am lu ñu nuru ak taalibe nanguwul làng day jiitu nga topp ci administration yi nanguwul làng ngay jiitu mu topp ci rek te lu amul njiit amul réew mi ñu nekk kenn ko jiite yoon wi kenn ko jiite tariqa tijaan kenn ko jiite càkka ji kenn ko jiite lu
loo gis nit koy jiite li ci des topp ci ndax noonu tasalsul yooyu nit ci gis ci préfet bi jàng ko ci diggante préfet ak ñi mu yilif ak ñi ko yilif xame nañ ci lu bari waaye liggéey bi dañu cee noppalu boo xam ni njaboot gi liggéey nañ ci ak préfet liggéey ci ak sous-préfet waaye liggéey ci ak gouverneur li tàmbalee CRD ba CDD ba CRD lenn lu ci nekk ay engagement lañ ci daj yu méttee métti moo taxoon ma wax ci gouvernance ne addiinu lillahi wal watan lil jami diine yàllaa ko moom réew nag ñépp ko bokk ku ci bokk nga boole ko ci dara nekku ci waaye yëg nañ ne li xew ci sunu liggéey bi suñu digganteeg yéen ba ca gouvernance ba ci liggéey bi fa toll boole ngeen ne ci li ngeen war a boole jàpp li ngeen ci li ngeen man moo tax ñu ngi sant bu baax préfet ak sous-préfet ak chef yëpp waaye ñu ngi sant gouverneur de la région di sant nag président de la république di sant premier ministre Ousmane Sonko di njukkal ministre de l'intérieur ndax ñoom fii du kër gu ñuy taalibe yi fi nekk sax yàlla xam ne kër gi du kërub sase waaye ñi fi nekk dañoo am jom bay sasu fu dul sase nag ku fa nekk dangay sasu waaye kenn sasu fi kenn noonu ñu àndee taalibe yi noonu la ñu àndee état fasulu ko yéenee solo ci daal duñu waxit lu yàq dara ci réew préfet bi xam na ne fu mu toll ci defar ak lijjanti boole nit ñi ñu nekk benn ci lañ nekk ak di leen woo ñu jëm ci jàmm ndax jàmm ci la lépp te dafa am ñetti mbir yoo xam ne lu mat a bàyyi xel yonent bi dafa wax ñetti man kaana yu'minu billah te benn bu ci nekk jamono ji soxla na man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla gëm yawmal qiyaam da ngay wax lu baax wala nga noppi ku gëm yàlla man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falaa yu'zi jaarahu ku gëm yàlla gëm bis bu mujj ba doo lor sa dëkkandoo te wax sa dëkkandoo loo xam ne comme jub na daw ko bari na ci réew te nit warut a toll foo xam ne bu nit ñi wax ba nga ñëw ñu noppi ku mu daal ci biir réew am nga jafe-jafe man kaana yu'minu billaahi wal yawmil aaxir falyukrim dayfahu ku gëm yàlla da ngay teral sa gan teral gan nag la ca tàmbale mooy ubbil ko kanam bu bu ñëwee xam ne sonnoon nekku fi fii daal ñi fi nekk dafa am na ñuy xoole nit wanzur ilayhim bi aynil atfi wa shafaq ñun ci loolu la ñu def ku nu xool rek war nga noo ñeme ndax yoonu ñun ndoxum bët muy indi problème ku mënta ànd ak mu nit seetaatal sa bopp ndax lu la ci man ndax duñ la teg loo mënul duñ la laaj loo amul te duñ la gàntul lu man ndax li yàqu ànd mooy tege luñ mënul ak gàntulus man te noonu duñ teg kenn lu mënul waaye duñu gàntul kenn lu man fii nag ministre Moustapha Ndiack Sarr ñëw na fi daaw nee na foire religieuse yi fii ci la bokk ndax ci réew mi la dëkk wax ci ba wax ci lépp lu mu xam wax ko ci ne lépp lu ñu waajal ci
kenn foyer religieux yi gardien am na ci wàllam te dañu ko fi indi waaye duñu ko mas a soññee nag duñu ko mas a soññee ndax tumuraanke gi demewut noonu ndax lii fi nekk taalibe yi ko def te bu ñu soxlaalee ne nit buñ ko waxee ñu def ko waaye dafa fekk ne rek sàcc la ci état mu dugg ci barab fekk mu def fi yëfam population bi di ko bëgg waaye yàlla xam na ni duñ ko sonnee duñ ko laaj duñu mars duñu yóoxu duñ def dara ndax li préfet wax léegi dëgg la in kaana ta'jiila amrin kaana daa ajalin aw saa taxtiruhu yabqa ila al-hiin yàlla lu mu bëgg rek lay def ak waxtu war ko bëgg dana ko def waaye nag sañ nañu tàllal laaj yàlla suñu bëgg-bëgg te ñaan du ñàkk a nangu yàlla danga koy ñaan mu nangul la ñaan gi nga toog ak diir gisoo ko fekk am na ci sa jëmm ak say mbir loo xam ne moo gën a urgent gën a yàkkamti yàlla roofal la ko foofu boo gisul la nga ñaanoon fekk na nangu na foo yëgul parce que yàlla moo xam ni inni xabiirul bi ibaadi yàlla rekk xam jàmm ndax bi muy bind nit kenn dimbali ko léegi ci biir it moo ko xam mu ne inni udabbiru ibaadi li anni xabiirul bi man rek maa leen mën a settal maa xam lu nekk ci ñoom ñi ngi gërëm nag Cheikh Mouhamadul Mountakha koy ñaanal nag yàlla yàggal ko fi lool ba li mu sumb yàlla may ko mu yeggale ko di ko gërëm ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim yépp ak mboolem machaayix Cheikhul Khadim di ñaanal sëñ Babacar Sy Mansour yàlla yokk ko wér ba nga xam ne liggéey bu rëy bi mu def moom itam dama ko bëggee rek mu mottale ko noonu li lay war ne liggéeyal yàlla dafa wóor sunu gaa yooyu seen maam yi bu ñu soxla woon xaalis doon ko njëkkante bu ñu laajee duñu am dara waaye dañoo gën doon xaalis moom ko ginnaaw bi wut yàlla dégg naa sëñ bi daana toog ne li nit ñi xëccu dana mujj doon jàll ci sama kër gi te ma ko mën a xoos te mooy li xew tey nit ñi nag fokk ñu nangoo liggéey ndax liggéey dafa baax waaye boo nanguwul a liggéey nag di xaar ku ne bu ñëwul nga mer boo bëggee tey bu subaa danga mer ndax liggéey dafa am solo moom jàmm yàlla la na fi indi amu ci lu mën a dem bàyyi moroom ma al ilmu wal amalu jawharaani li xayri daarayni yajlubaani liggéey ak jàmm yàlla ñoo mën a ànd waaye liy taxawal réew it nag bil ilmi wal maali yumna naas mulkahum laa yumna mulkuhum ala jahlin wa ixlaan loxoy neen tabaxul rek xam-xam ay dikk alal ñëw nga mën a tabax sëriñ waaye bu xam-xam kese ñëwee te alal ñëwul doo sottal dara bu alal amee te xam-xam ñëwul doo sottal dara tax ndaw ñi dañu góorgóorlu ba ñu jëm ci jàng ndax li feeñ ci réew mi ci tiranga ñu fexe ba mënal suñu bopp defaral ko suñu bopp te muy indi musiba ñu daw ko ndax lii foo mas a feeñ ci àdduna ña koy yàq ngi taxaw nit nag ka moomul mbir bu ko jaralee bakkanam yow mi fa dëkk mu war laa jaral sa bakkanam téye leen seenum réew Sénégal ñëpp ko bokk ñii fi nekk yàllaa leen fi tëj lu ngeen man ci ngeen jàppale leen waaye bu kenn fakastal kenn parce que loolu
dafay yàq réew wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riihukum loolu la yàlla wax tiraillement ak xëccoo échec rek échec te ñun ñëpp bu fekkee tabax Sénégal na ñoom yàlla yàlla defal suñuy kon ñu dëppoo ba ñu nu bëggal Sénégal nu am ko bàyyee ko ci loxo yi do ay njaboot yoo xam ne nii danañu ànd ak yéen liggéey ko parce que ñun ñëpp am na lu réew mi ñi fi nekk ñoo leen fi teg ci zaahir waaye ci azal suñu borom ba leen fi teg ba defee nag nañ leen xool rek ca jàppale leen te ñoom it ñu wàññeeku di ko waat xool ñu ci gën a dimbali nu nag ci suñuy soxla ndax lii sëñ Cheikh Bara wax ka dafa neexul di baamtoo ko baamtuwaat waaye léeg-léeg nga ñëw ku toog ñetti fan sonn loolu waaye dañuy xam ne rek yàlla demee noonu li ñaan bu for yombee sëgg jafe bu for yombee sëgg jafe waaye nag bu ñu gërëmee Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi ngi gërëm xulafaa yi ci réew mi yépp ndax bis bi ñëpp a fi yem ñëpp a fi ñëw te lii ñuy def buñ xewlee ñëpp ñëw da nit ñi xam ne jàmm moo ne ci biir këru diine yi ak yële ca gannaaw nag daanaa dégg naan yàlla yàlla tàntaxoo li kilifa diine yi waaye loolu déggatuñu ko ndax naan nag ndax kilifa diine yàlla yàlla tàppal seen mel na dañ doon xeex te kenn xeexul waaye léegi déggatuñu ko de déggatuñu ko de loo xam ne nag kenn déggatu ko dañuy fexe ba jëfandikoo suñu xel ak suñu xam-xam ak suñuy xalaat ba ànd loo nekk benn lépp lu waay jàpp ne lu baax la luy defar la nga nekk ci lépp lu waay jàpp ne luy yàq la nga bàyyi ko ñun nag ah ñoo ngi déglu ndigal fañ ko war a dégloo te buñ ko dégloo incha allah dañ koy dégg te buñ ko déggee luñ ci dégg daañu ko jëfandikoo waaye amaa nag état moom na dalal xelam ci noonu duñ ko sonal ci dara duñ ko jëw duñ ko jënd mbéeru na xam ne daal ndongo ci leen war a nekk te li ñuy def it bu ñu xoolee dana xam ne ñii ñu responsable lañu nit ko responsable nag am na loolu mënu ko am na loolu mënu ko ndax man bu ma sañoon ñëpp nekk si jàmm ndax fi mu ne oto ba jógee Tuubaa yàpp ak ay yëf sax bu amee problème fi garu ban am bu leen tëyee dañ lay woo boo waawaa di mën a ah waaye yéen kilifa yi nga xam ne lu ñu wax ñu woo leen ma ne ko dañuy ñaan doom te bëgg a xam lu ngeen ko tëye waaye ah intervention sax taxuñu jóg waaye ñu ne bu nga ne leen ma ne ko yàlla xam ne dama bëgg a xam lu ñu leen tëye waaye intervention taxuma jóg mën a wokkoon xam nga nit am na nooy waxee nit rek xelam day dellu si ndax ñun ñi ne ci réew mi ku ne am na foo mën a féete sa bopp te fa nga ko war a féete nag dañ ko faa war a féete ndax bu man laa defal lam la ko defal yàlla mooy nu dégg jàpp ñi ngi sant ñëpp ñi ngi gërëm ñëpp ñi ngi ñaanal ñëpp te xam ne daal doomu aadama yi daal waaw daf may fàttali ay sëñ Ba mais ñooñu cérémonie bi ñu defoon ci suba ku fi ñëw rek toog naa wax ak yow te ñëpp a ngi ci bànn yi montage bi bu jotee kilifa bu ne da ngeen fa gis wax waaw loolu yëpp pour wàññi woon jotaay yii la te sëriñ Cheikh mi sonn na te yàlla na ko yàlla defal jàmm waaye daal suma sëy na bu da ngeen xam ne daal nun daal kontaan nañ ci seen ñëw te ñu ngi leen di ñaanal yi jàmm ngeen ànd ak wér ba li ngeen yéene ngeen taxaw ci li ngeen bëgg a def ci réew ngeen tabax ko te xam ne tàllal nañ leen loxo yéen ñëpp daal ñu àndandoo rek ngir réew mi baax ndax moom loolu doo nga ñëw ndax ginnaaw man du ma doon président de la république man du ma doon député man du ma doon ministre man du ma doon gouverneur man lii ma doon mu lay doon moom nag lu fi waay doon yéene naa la ko waaye maa ngi ñaan yàlla loolu nga réussir ci xam loolu ko demoon na ko dégg asalaamaaleykum wa rahmatullah